salaamaaleykum mbokk yi xarit yi soppe yi yéen ñi nga xam ne ñu topp suñu émission sunu yaakaar seen mbokk Malick Diop ma ñëwaat ñu baaxoo di ko def ci suñu émission sunu yaakaar ni ki ay Taalibey Yaxya maanaam di séddoo ak yéen ay jukki ci jàngale bi yonent yàlla Yaxya ci téere bi ñu dippee l'indil kon ñu nekk ci l'indil ba xam ne ñu ngi koy dippee l'indilu Marc maanaam ki ko bind Taalibey Yaxya bi ko bind ñu tuddee ko Marc te ñu toll ci saar 2 kon fas yéene jàngandoo ak yéen wala jukkil leen li nga xam ne moom la ñu nettali ci jëf yi nga xam ne moom la Yaxya def ci l'indil ci ay njàngaleem kon tey ci suñu l'indilu Marc Saar 2 lii la ci kàddu yàlla wax mu ni ba mu amee ay fan Yeesu daldi délsi dëkk ba ñuy wax Kapernawum nit ñi yëg ne ñibbisi na ba mu ko defee ñu bare daje fa ba xajatuñu ca bunt ba sax Yeesu nag di leen xamal kàddu yàlla ci biir loolu ñu dikk indil ko ab lafañ ñetti nit jàppoo ko waaye mënuñu ko woon a àggale ca Yeesu ndaxte mbooloo ma dafa bare ndax mbooloo ma ñu yéeg ci kaw taax ma daldi teggi maanaam benn pàcc ci taax ma teggi mën naa ko wax su ma ko mënee wax benn ardoise walla benn seng ñu taxaw daldi koy teggi fa tolloo ak fa Yeesu féete ñu yor nag basang ba lafañ ba tëdd Yeesu gis seen ngëm daldi ne lafañ ba gone gi jéggalees na la say bàkkaar ay boroom xam-xam ay firikat yi yoonu Muusa ña nga fa woon toog ñu ngay wax sa seen xel naan lu kii di wax nii yàlla day rekk moo màgg moo mën a baaley bàkkaar ndaxte kii mu ngi diir yàlla mbagg ana ku mën a jéggaley bàkkaar ku dul yàlla dong ca saasa Yeesu yëg ci xelam lu ñuy natable ci seen xel mu ne leen li ngeen di natable ci seen xel ana lu ko waral ana yi ñaar lu ci gën a yomb ma ne lafañ bi jéggalees na la say bàkkaar am ma ne ko jógal jël sa basang te dox kon nag di ngeen xam ne doomu nit ki am na ci kaw suuf sañ-sañu jéggale ay bàkkaar mu ne lafañ ba dama ne jógal jël sa basang te ñibbi mu jóg jël basangam ca saasa daldi génn fa kanam ñépp ba ñépp waaru di seedeel yàlla naan lu mel nii mosuñu ko gis ba tey Yeesu neeti aw tàkkal dex ga mbooloo mépp di ñëw ca moom mu di leen jàngal naka la Yeesu dem daldi gis ku ñuy wax Lewi doomu Alfe mu toog ci juuti ba Yeesu ne ko kaay topp ma mu jóg topp ko Yeesu doon lekk ca kër Lewi lu bare ci ay juutikat ak i bàkkaarkat dikk ñu bokk di lekk ñook Yeesu ak i taalibeem ndax ñu bare ko toppoon firikat yi yoonu Muusa kilifa diine ya bokk ca Farisen ya gis Yeesu bokk lekk ak bàkkaarkat yaak juutikat ya ñu ne ay taalibeem juutikat yi ak bàkkaarkat yi lay bokkal lekk nag Yeesu nag dégg sa ne leen du ñu wér ñoo soxla fajkat ñu wéradi ñoo ko soxla
du ñi jub laa woo si bàkkaarkat yi laay woo. kon ba tey Yeesu wéy di jàngale. Taalibey Yaxya ak Farisen ya doon woor. ay nit dikk ne Yeesu lu tax taalibey Yaxya ak taalibey Farisen yi di woor te say taalibe duñu woor. Yeesu ne leen ana nu xaritu borom séet mën a woore te borom séet bi teew ci seen biir. li fekk borom séet baa ngi ci seen biir duñu mën a woor. teewul ay jant a ngi ñëw dees na fi jële borom séet bi bésub keroog nag dinañu woor. kenn du jël sekkit wu wees di ko daaxee mbub mu ràpp, lu ko mooy sekkit wi day ñoddi ndimoo la ràpp, mbub ma gën a xar gën a xottiku. biñ bu bees it deesu ko sotti ci mbuusum der yu ràpp, lu ko mooy biñ wi fàcc mbuus yi biñ yàqu mbuus yi yàqu. biñ bu bees daal mbuus mu bees. ba tey ci njàngaleb Insa mu tegaat ci ne bésub noflaay la Yeesu jaare woon ay tool yu ñor. taalibeem ya ànd ak moom tàmbalee fàq ay gub sa yoon wa. Farisen ne nag ne Yeesu du ne lu waral say taalibe yi di def lu yoon mayewul ci bésub noflaay. Yeesu na leen xanaa mos leen a jàng la Daawuda defoon ba mu tolloo diggante te xiif moom ak ñamu àndaloon. ba Daawuda duggee ca kër yàlla ga, jant ya Abiyataar de saraxakat bu mag ba mburum teewal mala lekk, te yoon mayewul woon kenn ku ko lekk ku dul saraxakat ba. sedd na sa sax ñamu àndal. Yeesu dellu na leen bésub noflaay des ko sàkk ngir nit ki, waaye nit ki sàkkeesu ko ngir bésub noflaay. kon doomu nit ki bésub noflaay it mooy boroom. kon mbokk yi suñu jukki bi ñaareel jukki ci Linjilu Marc mu ngi noonu foofu la yem. ñu gis Yeesu faj ab lafañ koo xam ne dafa paralysé woon, dafa làggi woon, mënul woon boppam dara, ba ay xaritam ñoo ko jëloon telal ko ci basan. bi ñu demee fekk kër ga fees dell amuñu woon fu ñu jaar, ñu yéeg ca kaw daldi xeddi taax wa, maanaam dindi fa ab làcc ca kaw daldi yor ka nga xam ne dafa feebaroon ci kanamu Yeesu. waaye li ñu ci mën a gis mooy Yeesu daldi koy baal ay bàkkaaram. ba nit ñi di ñurumtu naan kii mooy kan, di sosal yàlla, ndaxte xam nañ ne yàlla rek a mën a baal ay bàkkaar. Yeesu nag ngir firndeel sañ-sañ ga mu am, mu wanewaat leen benn firnde boo xamante ni lu weesu sax wax ne baas nañ la say bàkkaar, ndax mënees na ko bañ a gis. mu teg ci ne lafañ ba jógal, ndigal la, jël sa basan te ñibbi. te noonee la amee. kon mu nekk lu am solo. ñu gis itamit Yeesu na mu woowee ki nga xam ne moo doon Lewi di nekk koo xamante ni ab juutikat la, te juutikat dañ leen jàppoon ay nitu njublang, ay nit defkat yu ñaaw, ay trian yoo xam ne dañuy laaj lu ëpp lañ leen santoon, lañ leen sasoon. te ñu gis ne ay nit ñu nga xam ne nitu jamono jooju ñoo xam ne ay bàkkaar duñu woon, en tout cas duñu woon ay nitu diine, duñu woon ay nit ñu ragal yàlla topp Yeesu. ñu gis itamit ne boroom xam-xam ya jàppe woon, ndax ñoom daaw ñu toog ak nit ñooñu, daaw ñu waxtaan ak ñoom. waaye nag bi ñu gisee Insa toog ak ñooñu daf leen xawoon a jaaxal. waaye itamit mën nañu gis ni ci Insa jàngale ma xamante ni ki feebar moo soxla fajkat, te nit ñooñu dañoo feebaroon dëgg-dëgg, dañoo nekkoon ci bàkkaar. te Insa dafa ñëw ni mu ko waxee ngir faj ñi nga xam ne dañoo feebar, dafa ñëw ngir woo ñi nga xam ne dañoo nekk ci bàkkaar, ñëwul ngir ñi nga xam ne dañoo jàpp seen bopp ni dañoo jub. kon ku jàpp sa bopp ni da nga jub, yow soxla woo Insa. ñu gis itamit li nga xam ne mooy jëm ci bésub noflaay, bés bi nga xamante ni kenn waru ci woon a def dara. te ñuy gis ba Insa jaare ci tool ya, taalibe yi dagg ca meññeef ya di ci lekk, te loolu dañ ko tere woon ci seen yoon. waaye Yeesu Insa di leen fàttali li nga xam ne Daawuda itamit daf ko defoon te yoon daf ko tere woon. kon mbokk yi, xarit soppe yi,
yéen ñi xam ne nañuy topp si suñu ay émission sunu yaakaar ci Facebook, YouTube, Instagram ak TikTok. ñu ngi leen di sant bu baax a baax leen jaajëfal leen wax seen jukki mu ngi noonu li ngeen saxoo di ko def li ngeen baaxee di ko def ku si nekk si yéen ak la ko gën a soxal si jukki bi seeni laaj li ngeen baaxee di ko def mën ngeen ñu ko yónnee si suñu ay numéro si bi nga xam ne moom ngeen di gis wala si WhatsApp si commentaire te dinañ leen si indil ay tontu gën a yaatal gën a xóotal waxtaan wi di leen jaajëfal bu baax a baax di leen ñaanal yàlla defal leen jàmm defal ñu jàmm def jàmm it si suñu réew di leen jox dig daje lu yàggul dara si beneen émission suñu yaakaar jërë ngeen jëf.